Assalamu alaykum mbokk téléspectateurs yi ñu leen di nuyu di leen dalal ci seen magazine L'Hebdo ak tay nak nañu wax ci Moustapha Cissélo mi tuuma la opposition bi né ñom ñoy financer wa Yanama Issa Seck mom ma japp na ni ci Sénégal dafa préba té jot nañu à Patko à Fabo Senghor mom nak mi ngi taxawal mouvement tuddé ko molom wadi ci wo ñi nekkon PDS ñu di fa dal dal ci législative bi kélé door seen mom nak samp na ap ndëndam jéxalé ko ak manifestation Yanama objectif atteindre politique ak mayuna ñi dañuy jall ci société bi ak tour de rette ak Fatou Bakane ben opposant tamit Adama Macky Sall Fatou ka ñu ci indi ay leral gëna lool ñu jall ci défilé 4 avril président de la République mom nak wone na satisfaction té wo ñi nga xamanteni ñoy askanu Sénégal dal di and ak dal achèvement de Kurok madame Souk gal yu nekk ci Saint-Louis bilan ba nak ma ngay wëy di yokku amirum lamantin bitchi laj samp moy kan mo nek ci ginnaw Luc Nicolas ñu jexale ko ak incendie yu am ci marché Asselem bu Dakar ak marché Zing bu Kaolack leg ñu gën ko yaatal. Comme nous l'avons connaissé, on a ci sommaire bi dama am sa su limite radi jakarlo que sama natango yi may mo nang len nuyu mang lay fay balé di la nuyu yow Fatouka di nuyu sunu téléspectateurs a Fatouka nuyu nala fay nala balé bu so di nuyu may mo na di nuyu aussi beaucoup téléspectateurs yi ci tan may mo na dañuy kay doré ak Moustapha Cissélo mi tumal opposition bi né ñom ñoo financer wa Yanama Moustapha Cissélo njitu parlement bu CEDEAO joxoñ na baramu tuma ñi di wa man ko watu Sénégal ndax néna ñoñé dañu nekk ci tank wax askan wi ndax té wa mouvement watu Sénégal dañuy dajé ak ñi di wa Yanama ñuy def ay financement occulte té lolé taxna ki di Cissélo di wo jëwduñ biñu denk kaangé réew mi ak biyor armée pour ñu saytu lu ni mel ndax buñu sétané li dina dem ci coup d'état té it mu ngi wo askanu Sénégal ñu jappelé président Macky Sall bu bar ci législative ñu jëm ndax mo am ci ndam dinaaw lolu Idrissa Seck mom neena juste Sénégal dafa febar te jot nañu dat koy fajj wa Idrissa Seck tok na lu yaga ken degatu ko ci media yi nak profito wu na ci 4 avril bi pour wax xalaatam ci nekk nu gouvernement bi muy xamé ni président Macky Sall def na 5 ans ci bop rew mi donc fi mu tollu tembe waxatul nekk di wax def ay wax kasse dafa wara jëf askan wi gis ngiram mu safara nakal gi ñu nekkal ndax te étudiants yi sonu nañ lolu ñi yor ñi febar wara faju ci rew mi bari nañ té mënuñu ko def té itam mu ngi xamal ni justice bi tédéwul ñaxanaay lolé yépp président war na ci wax Fabo Senghor mom nak mi ngi taxawal mouvement dal koy tuddé e mbolom wad Fabo Senghor mi ngi continuer xéxam ci PDS ba tay ndax mom amna décision bu mu jël manam def ben coalition duppé ko mbolom wad blé coalition liko taxajuk néna da fay rassembler képp ku nekkon PDS té doxalen gu bon taxlafa juggé mi ngi lay wo nga rejoindre ko ci blé coalition mi ngi yëgal askanu Sénégal né mi ngi def koma dina def ay campagne dem ngir ci législative dina dugg ci rew mi dem ci bitim rew lepp dem ci législative dañu dess ba tay ci yoy les législative ndax ki di Claire d'Or Sène mom samp na ndam wa législative danaka amna gan bu bess Claire d'Or Sène bokon suñu jignon ni ñoo fatone maître Babacar Sey samp na ndam ci législative ndax tay mom jël na ndogalu def ben mouvement tuddé ko Claire Vision tambalé nak mbir mi nak demb ci aljuma ji ñu genn ci direction législative organisé won ben atelier de formation Claire d'Or Sène fass na yene genn wax ak askan wi safanté wak ñom wax len liko taxa jog ndax bëgg na len xamal ni Claire d'Or bi won ak bi bokul dañ koy jéxalé ak manifestation yo Yanama amelon demb falé ci place de l'obélisque ñom nak japp nañ ni sen objectif atteindre nañ ko wa le yana maris amna satisfaction si sen marche biñu amalon dem ci aljuma je ndax ñom japp nañ ni atteindre nañ sen objectif manam sen bebet réussir nañ ko parce que askanu Sénégal gi yépp ñew nañ len fekk ci len ci bile marche ñu def ko ci jamm ak salam te itam ñom respecter nañu timing bi len joxo liñu sékkante won ak préfet manam respecté nañ bu baax heure biñu len joxone def nañ lepp ci jamm tay fadel baro ba manifestation bi jexé wax na ñëpp nañ dem ñibi ci jamm ak salam
Nous avons fait un peu de temps. Oui, tu as parfaitement raison parce que si nous avons des manifestations, je ne dirais pas cette manifestation, mais rassemblement, les Sénégalais, qui sont venus avec sa façon de faire, ni sont venus courant, ni sont venus ni le boucher, et puis nous avons aussi des législatives. Je pense que l'avertissement que nous avons lancé président et gouvernement pour nous guérir, sinon les Sénégalais sont venus avec une carte. Meilleur sen carte ko la neex lañuy fa dañ fay jaaré daldi ubi li nga xamanteni moy mirum société wax ci xoy wa bali buso xoy comme ni ko xamé moy rassemblement yi saltigué di amal chaque année année bi nak def nañ sen rassemblement ba paré ci ay bëss yi ñu wésu ñom nak gis nañ ni que réew mi dérèt bu bari dina fi touru ba tay ci lolu né nañ tamit ben opposant bo xamanteni instant bi mi ngi ci kasso bi bakenam dina rot buñu moytuul ndax jéggina dé lol ba ñom aussi yamuñu ci lolou néna ngi tamit ki nga xamanté moy njitu nga mi di président Macky Sall do am deuxième mandat manam dina juggé ci bopu ngor gi bu wéso lolou itam néna ña tamit ben ministre tamit dina ñaak bakenam ci ap accident ñom da lolou lañu gis ci réew mi wax nañ tamit ci accident yu bari yi nga xamanté ni mi ngi am fañ yi ci dëkk bi nénañ lolou buñ ko bëggé safaral nañu ray ñaari gina bu xonk ak bu wèr ñu jaxassé dérèt bi ak ndox soti ko ci tali bu ko défé jamm dina am accident yi dinañ ci muccu bu baax ñom saltigué lolou lañu gis da ray gina ginar man gina bu rose sax su amone mais gina bu xonk mo mayna saltigué wax nañ waxati nañ waxati nañ mo so mais bon comme que ñom chaque fois bu ñu génné wax près def ay prédilection tout le temps dañuy andi lu koy safaral man ma ngi ñaan képp ko ko mëna mu def ko bu dé ginaar jarul dara ñu ray ko lépp rek parce que Sénégal gi mom jamm rek mo fi wara am di ñaan jamm ju dal di sax dañuy jaal ci li nga xamanteni moy défilé 4 avril président de la République mom nak wala na satisfaction té ñaar di ñaan ñi nga xamanteni moy askanu Sénégal dal di and ak dal wa président de la République Macky Sall profité na ci fête de l'indépendance bi ñu wéssu di wo sénégalais ngeen ñu and ak dal ndax bu ñu gisé li nga xamanteni moy armée sénégalaise bi seen matériel yu sophistiqué yu déployé ci défilé bi président Macky Sall mom néna kon suñu xel dafa wara dal té xamné réew mi amna karangé bu baax mom nak contane na bu baax ci force de l'ordre yi gis na né défilé bi lépp jaar na yoon profité na ci aussi né mom du yam ci lolu kessé dina tamit ar suñu environnement parce que li nga xamanteni moy gantax yi jugé ci suñu geej gi gantax yi jugé ci souf ci tamit néna dina ci taxaw bu baax ngir ñu ar ko ndax lépp ci gaar gi lay dess té ñun ñoko wara jëfëndiko donc waru ñu ko yaax néna dina veiller bu baax ci lolu mom président Macky Sall samedi passé né won ngeen xaas amna ci dëkk bi da ngeen di confirmer waaw dañu confirmer gis nga défilé bi néna dañ leena jox xaaliss xana te yobuñu ko may muna mom amna liñ ko jotta jox xana mo ci dañuy jall ci li nga xamanteni moy suxu bato yi nek fele ci Tiandar wa buso bali ci ay bëss yi ñu genn guddik alaba japp alxames ay gaal yu bari yu tollu ci ñaar fukki gaal dañoo suuf fele ci waxu nari li indi bi la jëyé nak moy geeg gi dafa yëngatu woon torop bëss bobu météo sax annoncé woon nak ni geeg gi dina yëngatu waye danaka ñun suñu mbokk mo li ñom duñu faral di bayyi xel ci li météo di wax lolu waral na ñom nak jotuñu muccu ci jeye bobu non lu tollu ci ñaar fukki nit ñaar fukki doomu adama ñom jot nañ seen ñaak seen bakken bi mbiri xewé nak ñenti doomu adama lañ ci jotto na repêché mais sa ëlëk sa li nga xamanteni moy marine sénégalaise andé ak ndimbalu marine française jot nañ repêché waat yenen ko lu tollu ci fukk ak juroom ñenti doomu adama ñom nak ñu ngi leen repêché fele ci côte Casamance li nak di ñew di yok ci limu ko mol yi nga xamanteni ñu ngi continuer di ñak seen bakken fele ci fele nga xamanteni moy Tiandar population ndar bi aussi di ko metti lu lol di ñaan gouvernement bi ñu jappale leen outal leen ay matériel yu sophistiqué ba nga xamanteni seen doom yi dinañ mëna muccu ci yi la jëy
dañuy ñaan rek ñi nga xamantene seen bakkan ñak na seen bakkan yalla suñu borom yeureum leen mais tamit est ce que jottu comme ni askan wi ñaan mesure de sécurité am ak heure yo xamanteni dinañ dem ak heure yo tamit waru ñoo dem pour gëna pour mesure de sécurité dal gëna renforcer seen sécurité effectivement wax nga dëgg waye tamit ben instant nimbal na sa fekk loxol borom parce que météo dafa nekk lo xamanteni nit ñi duñ ko bayyi xel de trop alors que c'est très important parce que imagine toi tay ji ni ñom buñu déglu won li wa météo wax duñ né sax jéyé ju du am mais peut-être dinañ éviter catastrophe bi ni mu limbi limu nit ñu déñi ni mu béré aussi ñi au gouvernement bi ñu jappalé len rek ñu gëna yok matériel yi da mais est-ce que ñom tamit jang ngañ ba mëna xam nga lu ñuy gis faral dañ faral di gis yépp météo français manam lay wax est-ce que kon jotul tay ji ñu changer bobu les méthodes mais mëna d'accord ak yow ci loolu météo bu fekké tamit mais kër nekul ñëpp ñoo analphabète dina am ñu jàng lén tamit lay wax fook ñu respecté wu sol gilet de sauvetage géej dafa sambara donc tamit li yëpp lu ko waral peut-être dimbali seen njabot rek mo tax ñu dem dugg ci biir géej bi bon ñu ngi lén di wax suñu moko moli ñu respecté gilet de sauvetage té itam ñu xool bu baax géej gi bu yëngato ñu tok yalla dal mi ngi fepp buñ togué peut-être sen wërseul dina len fekk ci après bu calmé wo ñu daal di dem ci geej gi lool deug la nit ke du lek lu dul wërseugam gannaaw lool dañuy wax ci mirum lamantin et birch laaj bi samp moy kan mo nek ci ginnaw Luc Nicolas wa soxna Bali mbirum Luc Nicolas dañ ko indi waat jamono ji ndax ci atum 2012 ki nga xamanteni moy Bertrand Toli di propriétaire hôtel Lamantin Beach mom dañ ko fi arrêté won ak mo Luc Nicolas ci mbirum cocaïne ak drogue ñom nak biñu leen arrêté feulé sa Thiès ya di leen mettre sous mandat de dépôt ki nga xamne moy Luc Nicolas mom dañ ko dugalon ci cellule 60 mètres carrés ak juroomi personnes kessé waye ki nga xamanteni moy Bertrand Toli mom aussi ci cellule 60 mètres carrés lañ ko dugalon waye mom daka bokolo nak ak juroom fukki nit donc ñi nga xamanteni ñoy parti Bertrand Toli lolu metti len lool ndax gis nañ ne tolaan lew ñu len ginnaw lolu aussi biñu démé ci li nga xamanteni moy até bi ki nga xamanteni moy greffier bi mom dafa joom ci touru juge yi fa nekkon jaxase to yi ci lolu daanon nañ fi Luc Nicolas juroomi ati kasso mais ñi nga xamanteni moy ay avocats dañoo interjeter appel ndax le fait que greffier bi joom ci touri ñom am nañ droit interjeter appel ginnaw lolu tamit bu joggé ci lolu ki nga xamanteni moy ministre de la justice tamit daal di ñoo may ki nga xamanteni moy Luc Nicolas liberté conditionnelle union des magistrats nak mom ci jamono joju meron nañ lool ndax gis nañ né ki nga xamanteni moy ministre de la justice limu def dopo wu la yoon téggul ci charte yi et tam lolu nekkul ci loi ci atum 2016 janvier 2016 ñu interjeté wat appel ñu ñëw jugé wat len ñu daan ki nga xamanteni moy Luc Nicolas juroomi atu kasso dont 3 ans ferme waye nak li jaaxal askan bi moy depuis lool ñu ngi gis Luc Nicolas mi ngi dox ay soxlaam ni mu ko nexé mi ngi def ay activité ni mu ko nexé tuddul kasso tégon nañ ko aussi amende 500 millions yi aussi batay ji ni Luc Nicolas fayuko loolo waral nak ñuy laaj ndax dafa am ku nekk di protéger Luc Nicolas ci ginnaw manam buñu déggé ngay wax mirum kuma mu am nday ak kuma mu amul nday la wa bo liré dossier bi dé boko jëlé sa temps nga jangat ko loolu lay ndurool franchement day mel ni affaire bi daa kumba am ndey la ak kumba amul ndey te am na ku war a nekk ci ginnaam di ko protéger ngir mu bañ a tëdd kaso moom mais di Serigne Fallou Luc Nicolas may mën a ñing loolu est ce que dëppoon ak yoon ça va parce que tamit ñaar ñu def même délit yóbbu leen même prison donc war nañu méngoo daan yuñ leen def tamit parce que kee tamit ñoom ñaar ñëpp ay bailleur lañ buñ leen defee fii andi fii tekkale étranger la donc tam mën na am beneen image Sénégal tamit war nañ ci xoolaat bu baax loolu dëgg la dañuy jàll ci incendie maanaam lakk ga amoon fële ca marché HLM ak marché Zeng bu nekk fële ca Kaolack waa soxna Bali
Ouais, effectivement, marché HLM Dakar, ce n'est pas la première fois que je suis là. Il y a un événement qui a été fait au Coritel et au Wadjal. Le marché est une cantine qui est là. Ce qui est le plus grand, c'est que les pompiers ont été accédés à la maison. Je pense que si l'on a profité de lancer les cantines qui sont sur le marché, ils ont été disposés à la cantine. Et puis ñu xal yoon bi bañ dilal ci kaw trottoir yi xam nga parce que tamit bu jëy amé sapo pompier il faut ñu am fuñu jaar ngi mëna yegg ci cantine yi ba da di fay lak bi lolu mom je pense que ñom ñi nekk ci marché yi war nañ sé bayyi xel bu baaxa baax. Merci Fatouka ci li ñu indil tay. Je t'en prie Bali. Adila bay nga dal di tagato suñu mbokk téléspectateurs. Ouais, damay tagato di le remercier, di remercier Maymouna mi bokkalon plateau bi, di jox dig dajé mbokk téléspectateurs yi semaine bi di ñëw ci yenen information inshallah. D'ici là, ñëpp ngeen am jamm ci katuna yalla. Inshallah, Miss Politique lay tagato. Balé mangay gëram di gëram Fatouka di ñu suñu téléspectateurs yi di leen jaajëfal ci seen téelu té di leen jox rendez-vous semaine prochaine ci yenen actualité politique. Di leen remercier Sena Téelu et di leen jox dig dajé semaine prochaine ci yenen information. Excellent week-end.